ayo bébé namoon naa la de. mooy maa la raw. boobu ba léegi. waaw gis nga dem. ñëw fi rek nga të. may waaj rek mooy loolu. bee kaay toog. mais sinon toogal. waa bee. bi kontaan naa de. non maa la gën a kontaan. boobu ba léegi. gis nga de. sama yaay daf la yàgg bëgg a gis. ba koy wax say wax chaque jour. mu naan naa la indi. xam na la ñuy def. même ma jubóo ko. maa ngi koy xaar waaw. yaay booy. booy sama benn gel laa seet si booy mais gàlle bi booy non loolu laa lay tegal nii gàlle bi mënuma la wax nu mu mel ndax rafet booy ñi am nañ xaalis de pourtant fan yii laa ko doxaan fan yii nii mais xam nga man booy yi su ma leen bëggee nax dama lay gëmloo que ne dama bëgg a gis sa yaay comprendre nga loolu laa ko gëmloo dama bëgg a gis mère bi léegi dama bëgg a dem pour nax mère bi wan ko ne man dama pare pour takk xam nga pare ma pour takk xalaatuma ko booy yi mooy loolu mais man xoolal naa ko iri rek booy yi naa ko iri rek ëmbal ko comme sax ñoom seen gàlle ñoom yor nañ xaalis naa ko ëmbal loolu nga gis bàyyi ma ëmbal ko non dama bëgg mère bi su ñëwee ma teg dil di naan ko xam nga kii dama ko bëgg te dama ko bëgg a takk xam nga su ma waxee loolu mère bi daf may gëm ba su ma ko waxee dama soxla xale bi danaan ma ànd leen parce que comme wax naa ko dama koy takk daf may wóolu loolu moo tax ma ñëw fi damay ñëw mel ni ku baax affaire yooyu noonu su ñëwee mais pare ma pour takk ko mën naa ko tëddee rek booy noonu la demee nag naa booy xaaral ma noppi balaa xaw ma ndax kër gi am na ay caméra wala booy naa la woowaat su ma génnee comprendre caméra bu mag baa ngi sëñ bi yéen nii ngeen nekk si dëkk bi mën ngeen ñi bàyyi woo leen ku yàlla bind ci suuf tànk nag lii mu leen ni sama kër gi dinaa la wan nan la ak naka la ba may liggéey dinaa la wan jubbi woo may ma mère xaaral may ma béy bi al ma paaga ma dagg sama làmmiñ bi comme du wax jàmm